Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu yeen ñep di leen ziaré ci aljuma ji di ñaan suñu borom defal ñu jàmmi aduna ak ju alakhirah. Tay nak li ñu indi moy gàllaaju kër képp koo xamanteni ni yalla dogal na nga am kër mo xam pak la bo bëgg tabax wala kër go xamanteni ni dafa ag ba nopi nga bëgg suñu borom defal la fa jamm defal la fa sutura ar la ba seytaane ak lu yaq du fa dugg ba pare kër gi nek këruk barke na nga bind li may wax da ngay bind téeméeri bismillahir rahmanir rahim ben fatiha ak suratul khadri mu nek ben téré nga bindat téeméeri bismillahir rahmanir rahim ben suratul fatiha ak ben suratul fili muy ñaari téré nga bindat téeméeri bismillahir rahmanir rahim bind ben fatiha bind ben suratu khurayshin muy ñetti téré nga bindat téeméeri bismillahir rahmanir rahim bind ben fatiha bind ben suratul falah mu nek ñenti téré juróomeelu téré bi nga bind téeméeri bismillahir rahmanir rahim ben fatihatul kitab ak ben suratul nas ben bu ci nek nga tejé ko salatu ala nabi ben bu ci ne nga def ko ci ben pot bu teju sul ko bu ci ne nga ben rek bu ci ne nga sul ko ci manam nga sul ci koñu ñenti koñu kër gi ak diggu kër gi képp ko xamne yalla dogal na nga def gàllaaj gi ci sa kër sunu borom dana def kër gogu nek kër gu barke kër gu mucc ci ay shaytané kër gu mucc ci ay defkatu lu bon kër go xamanteni ni këru jamm lay doon inshallah rabbi wa képp ko ci jot na nga partager ko ndax yi bari ci kër gi yi nga xamanteni day xew ci kër gi yoy dafa bari lool ta ba pare tamit gàllaaj yoy day tax njabot gu nekk ci biir kër jubo wa day tax ñu jubo lool. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.